bay doon di penc law bi du ko gis ba di ko war l'essence précède l'existence léegi ñun bi ñu gëmee loolu xam loolu moo tax ñu jox ko wàccuwaay xam ne lii nii dafa jiitu juddóom moom la yàlla tabb def ko le président de la République du Sénégal léegi lui il devrait être conscient des responsabilités de la lourdeur de la pesanteur de ses responsabilités mu jël responsabilité parce que quand on doit choisir entre la République du Sénégal et le passé il y a pas élément de comparaison mais est-ce que tamit actuellement nekkul di jël responsabilité am tey moo waral li nga xam si ni moo am ba ñuy wax naan divorce am na wala coow am na ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Bassirou parce que ñu bëri da ngeen rawatina opposition bi dañ doon faral di wax ne Bassirou Diomaye Faye actuellement il est le président na jël ay responsabilités est-ce qu'il n'est pas en train de prendre ses responsabilités waaw mais il était grand temps qu'il prenne ses responsabilités loolu mooy dëgg c'est le père de la nation c'est le gardien de la constitution c'est-à-dire que kooku bu ñu toll ci wàllu maanaam nee la si il était dans une situation de devoir choisir entre la personne de Ousmane Sonko wala du Pastef et la République sénégalaise il y a pas élément de comparaison maanaam bu tànn amoon ci ñaar ñooñu moom warul sax sikki sàkk di xalaat kan la war a tànn attention Ousmane Sonko peut lui être cher mais je pense que le Sénégal lui est encore 1000 fois plus cher ci logique boobu la ñu war a nekk c'est-à-dire que bu Sénégal soxla Pastef soxla Ousmane Sonko day xaar Pastef day xaar parce que Sénégal moo ñu transcendé mais loolu mooy une posture républicaine d'autant plus que ñoom ñëpp tamit ñoo bokk lu ñu bëgg sànq wax nga ko sa biir wax Diomaye ak Sonko ñoo bokk même vision alors là est-ce que nekkul aussi le fait que ñuy wax naan système bi nekk ci seen biir moo nekk di indi ay luumandaat ci entre Diomaye président ak li nga xamante ni moo di Pastef parce que quoi qu'on puisse dire nekkul ne ñi nekk Diomaye président yëpp ñoom ñoo ànd ak Pastef waaw léegi quand on dit système il faut qu'on revienne sur ce mot c'est quoi un système ñoom ni yetee ce système amul benn rouage amul benn probabilité Bassirou Diomaye Faye étant un simple inspecteur des domaines mën a nekk président de la République système bi moo ko forcé ñun ñi di wax yëpp nous avons une redevance envers l'État du Sénégal tout à fait ñun ñii ñëpp ngeen baal ma ci kàddu gi kenn sa bàyyi mun ta fay sa jàng c'est l'État du Sénégal qui a payé de l'élémentaire à l'université donc ñun dañoo am une redevance envers l'État du Sénégal moo tax suñu taxawlee bu république bi taxawee dañoo war a taxawal république bi léegi da ngay wax foofu benn wax ju am solo mooy le système en mathématiques c'est un singleton tout à fait quand on parle du système quand on parle du singleton c'est un ensemble qui n'a qu'un seul élément la République du Sénégal la politique de la nation elle est définie par une seule personne à savoir le président de la République fauteuil bi duñ ko bokkal duñ ko xat-xatal benn nit moo ci mën a toog lii la yàlla dogal léegi nag man damaa jàppoon ni bu doon may Bassirou Diomaye bi mu demee ba gagné Assemblée nationale pour man Ousmane Sonko mooy dem nekk président de l'Assemblée nationale parce que attention au niveau de la constitution tey ñaan ñu ko yàlla bu ko dara dal su amoon nekkoon dans une position d'indisponibilité je pense que c'est le président de l'Assemblée nationale qui va assurer l'intérim donc man damaa jàppoon ni Ousmane Sonko fa la waroon dem toog comme que nag moom il part pour des raisons politiques et politiciennes moom moo xam tax toogul foofu noonu léegi beneen question bi mooy poste vice-président bi ñu doon laam-laame nañu créé poste vice-président mu jël ay attributs mu jox ko sa waay doxal mais bu Ousmane Sonko demee ba taxaw mu ne dëkk bi amul autorité dëkk bi amul problème xaw ma lan politique amul crise politique crise financière la am ak problème d'autorité donc mooy Diomaye mooy Sonko man fa laa des pour vous dire que en 2029 bu ñu andil benn dichotomie y a pas une possibilité de dichotomie li may wax je pèse bien mes mots je comprends c'est-à-dire bu ñu sax dugg ci loolu ànd naan mbaa ànd tuuti voilà léegi système bi nga xam ne si ni moom la Diarra doon wax léegi c'est-à-dire ñoom li ñuy tuddee système bi mooy dafa am ay nit yoo xam si ñuy bokkoon ci camp bi nga xam si ñoo fi jógee c'est-à-dire c'est régime bi fi jógee actuellement ñoom ñoo leen rax te itam ñoo bëgg a jaxase affaire yi ba tax tey coow lii am parce que coow li bu amee c'est diggante Aïda Mbodj mooy continuer Mimi Touré mooy tudd ñii ànduñoo ak Mimi Touré ñii ànd ak Aïda Mbodj c'est-à-dire loolu mooy problème bi parce que dañu jàpp ni y a des alliés yu nekk seen biir yoo xam seen di leen jaxase parce que gis nañu meeting bi nga xam moom lañ amal terrain meeting bi Ousmane Sonko ci boppam wax c'est-à-dire kon y a des alliés yoo xam se moo leen bëgg a jaxase ñoom loolu lañ jàppee système baa ngi seen biir ba waaw léegi paradoxe bi xam nga fan la démarré man musuma woon gëm ni Ousmane Sonko war naa mën a ànd ak ñooñu mu doon wax ngeen baal ma ci cadre bi des caïmans politiques des gens qui ont eu à sucer le sang du peuple de 60 à nos jours des dinosaures des gens qui mériteraient d'être fusillés mot pour mot en même temps ñoom dañ ko doon prononcer les mêmes mots aussi waaw léegi paradoxe bi foofu la léegi qu'est-ce qui a changé entre temps lan moo tax ñi nga doon jiiñ démb di leen wax ni ñi war sax warta toog ak ñoom lu xew ba nga war a mën a toog ak ñoom c'est une question c'est ça la question fondamentale c'est une question sur la table moo tax dans la vie il y a des événements qui échappent totalement à notre contrôle c'est que l'anglais dit never say never foofu lañ toll li ma la bëgg wax c'est très simple mooy gis nga mooy Aïda Mbodj muy xaw ma Mimi Touré muy nangam ak c'est-à-dire que ce sont des enfants de la République du Pastef mooy tabax Sénégal mais où sont les 4000 cadres ba léegi ñu ngi ci parti bi parce que des 4000 cadres qui ne parviennent pas à décanter la situation du pays non c'est-à-dire un alphabet qui les empêche de dormir prenons le cas de
comment ça fait sa gars la Abdou Nguer waaw gone goo xamante ni nee nañ jàngul kooku moo mën a wax ay dëgg yoo xamante ni 4000 cadres yi mënuñu ko fa jëlee xam nga léegi lan moo xew ci réew mi xam nañu quand ils disent le mot transhumance c'est banni par les Sénégalais n'ose pas dire diw dafa transhumé waaw parce que ñoom ñoo ko xeex ñoom ñoo ne bëgguñ duñ bàyyi kenn dañuy créer benn mouvement de soutien dañuy dem soutenir Pastef parce que gis nañ ni gone yi dañ leen laaj dañ leen war a dimbali bu ñu jógee ci soutien ñu ne adhésion bu ñu jógee ci adhésion ñu ne soumission voici désormais ces 3 mots qui résument tout simplement la transhumance c'est à travers le soutien c'est à travers ce qu'on appelle une adhésion et plus tard ça sera la soumission ngay jébbalu te jébbalu bi li ko confirmer mais législative yi ñu mujjee dem lan la Ousmane Sonko wax bannière Pastef lay defee c'est-à-dire que maire yooyu tamit ñoo war a xam seen bopp am fulla xam ne seen wàllu wéy na ñu def ni Père Moustapha Niasse def jël lengay jox ko gone yi parce que fi ñu toll dañoo toll ci li ñuy wax nouvelle donne une alternance générationnelle ñoom foog mu xam ni seen wàllu wéy na mais da ngay politique pendant plus de 60 ans pendant plus de 40 ans à quelle fin nee nañ bëgguñu ñoom la yàlla jox réew mi nañu assumer encore une fois man li ma nekk di analyser Pastef veut créer une opposition au sein de Pastef et nous étant dans l'opposition duñ ko d'accord wax ji na leer donc vous pensez que loolu ça fait partie de leur plan depuis le début bien sûr ci loolu lañ nekk nii dañoo nekk di fooy suñu xel yi rek ñun lañ bëgg sonal dañu fi andir ay engouement ak ay rois yu kenn comprendre Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ànd naan mbaa ànd tout en 2029 Sonko sera entièrement responsable du bilan de Ousmane de Diomaye mais il est comptable à 100% que personne ne vient dire que ici non bi ma bëggee def nangam parce que aw ma woon décret moo tax mënu ma ko def Pastef Diomaye coalition Diomaye Ousmane Sonko ànd naan mbaa ànd tuur ne leen yàlla dimbali ñu jubóoti seen kàddu suñu mënta jubóoti seen kàddu c'est leur affaire ñun ce qui nous intéresse c'est la République du Sénégal voilà d'accord mais sànq dafa am loo xamante ne da nga ko soulever mu am solo mu nekk si 2 ans yi yan acte la ñu tegagum d'autant plus que soo ñëwee tey comme que nee nañ dañoo fekk un état en faillite entre guillemets mais soo fekkee un état en faillite keroog Ousmane Sonko si meeting bi am na kàddu gu am solo gu mu yëkkati si li nga wax ne comme ça ñoom tegaguñu benn pas mais projet bu ñu teg rek wax nañu diir bi nga xamante ne ni war nañu koo mën a accomplir donc au-delà des 3 ans yow 2 ans nga nekk di wax te si biir 2 ans yi gis nañu ñenn si ministres yi sax am na accord yoo xamante ñoo ngi koy signé est-ce que nekkul tamit ce sont les accords d'abord avant ñuy poser ay actes donc les 2 ans ça sera impossible pour ñu mën a teg nañ fi lii xam nga fi réew bi toll waaw instant bi projet de Pastef benn mbébét donc la Ousmane Sonko candidat en 2029 mooy coole loolu lay coole ah bon non lii moom naka la ñuy def ba Ousmane Sonko qu'il soit éligible en 2029 tournure beeku détail bi yéeg wàcc bi yëpp loolu la ay attention là-bas la raison d'état daf ñuy interpeller Ousmane nu mu tudd Bassirou Diomaye son excellence bi rabat d'arrêt bi définitifé fa la Ousmane Sonko génnee wax baa xam ngeen ci loolu le rabat d'arrêt est définitif si nous sommes dans un état de droit et que le droit soit dit et appliqué dans toute sa rigueur fii ba 2031 Ousmane Sonko mënul voter lu ku mënta voter lu